alayhi salaatu wassalaam dafa jàngale ne képp koo xam ne tasaare na lu baax yaakaaroon def lu baax la yéene yam tolloo ci ab yool kon loolu moo tax ñuy ñaan ngeen di partager vidéo yi di aimer di abonner di envoyer ay cœur dana ci am solo auzubillah bismillah inna waliyallah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tala baki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh buñ leen nuyoo ziar leen baax ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Ashmawi insha allah tey ñu war a tàmbalee ci buntu koor yaakaar naa moom lay tëjee téere bi boo defee kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy doog a jot ci jataay yi ñuy abonné di aimer di partager dana ci am solo lool kon ñu tàmbali direct rek mu ne baabu siyaami li mooy buntu koor wa sawmu ramadaana woor weeru koor faridatun farata la yasbutu dana sax bi kamaali sha'baana ci matuk sha'baan aw bi ru'yati adlayni wala ci gisum ñaari way maandu lil hilaali ñeel terute la mooy weer bi doog a génn moom la ñuy wax alhilaal bu doog a feeñ aw jamaatin wala am mbooloo mustafidatin muy aji bëbbu mooy mu bari rekk moo ne kon wa kazalika niki noonu la it fil fitri ci dog mu ne kon woor weeru ramadaan muy weeru koor dafa nekk loo xam ne farata la lu war la waaye nag balaa nekk lu war bañ commencé ko woor ñaar mën a am mooy Sha'baan ci boppam muy weeru baraxlu daal di mat sëkk mooy bi kamaali Sha'baan daal di mat sëkk daal di mat 30 jours xam nga bu dee ci lislaam moom weer yi du mat 31 jours loolu mënta ne 30 jours lay yem kon baraxlu bu matee 30 jours kay kon xam nañ ne jour ba ca topp ci weeru koor la bokk waaw Sha'baan mooy baraxlu bu matee 30 jours kon weer woowu moom daal nay jeex wa ca topp weeru koor la kon loolu bokk na ci li ñu xamee ne kon weeru koor dugg na wala sax Sha'baan ma tudde waaye ba mu demee ba am 29 jours ba mu demee ba am 29 jours muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dañoo séentu weer wa ñaar ñu maandu daat koy gis wala mbooloo moo xam ne moom mënuñoo kompaloo di fen yëgante wuñ bokkuñ fuñ nekk mën naa am daat koy gis waaw ba tey kon bu boobaa dañuy jàpp ne suba la ramadaan dañoo war a woor kon ñaar yooyu benn bu ci am bu ñu xëyee dañoo war a woor mooy Sha'baan ci boppam mat 30 jours kon xam nañ ne Sha'baan jeex na wala sax matul 30 jours waaye ca 29 jours ya dañoo séentu am ñu ko gis waaw mbooloo la wala ñaar ñu maandu ñoo xam ne doyloo nañ leen ñu daat koy gis kon bu waa dañuy jàpp ne foofee la Sha'baan di am bu ñu xëyee dañoo war a woor bu ñu demee ba war a woor it même chose la ñuy defaat mooy wa kazaalika niki noonu la fil fitri ca dogga bu ñu demee ba war a wori dégg nga bu la neexee fil fitri nga firee ko ca kori ga nga di moo tax sax ngay dégg ñu ko tuddee xeetul fitri maanaam bu ñu demee ba war a wori benn ñaara mën a am mooy ramadaan ci boppam daal di mat 30 jours kon xam nañ ne ma ramadaan mat na kon jeex na voilà kon bu ñu xëyee dañoo war a wori loolu xam nañ ko wala 29 jours bañ séentoo dañoo gis ñaar ñu maandu daat koy gis wala mbooloo moo xam ne mbooloo mu bari la ñu daat koy gis ba teyit bu boobaa
dañuy daldi wori kon nañ woore woon rek noonu la ñuy woree weer wu mat wala gisul ñu maandu wa yu bayyitu dana fanaanoo asiyaama koor ga fii awwalihi ci ak njëlbéeram walaysa alayhi te déddi ko war albayaatu fanaanoo ga fii baqiyatihi ci aji desam mu ne nag suur bu njëkk bi moom booy doog a tàmbali mooy fii awwalihi ci njëlbeen gi mën ngaa fanaanoo yéene ja nga daal di yéene ne fas yéene na maa woor weeru koor wi yépp waaw bu weer wi feeñee rek ci guddi googu nga ne fas yéene na maa woor weeru koor wi yépp bu ko defee nag bu la neexee du jarati nag sa guddi ngay yéene waat naan fas yéene na maa woor suba maanaam boobaa duutu ko jarati mooy walay sa alayhi déddi ko war albayaatu fanaanoo ga fii baqiyati ci aji desam la ca des lépp nag ca weer wa voilà bu la neexee sa guddi nga ne suba fas na maa woor nga yeesal yéene loolu boo ko mënee wàññiwul dara waaye boo ko defut it du yàq dara nekkul lu la war lu dul ne maanaam dangaa yéene woon ne fas yéene na maa woor koor gi yëpp ca bis bu njëkk ba nga dem ba ca biir ngànt dab la par exemple nga gis régal bu dee jigéen kon régal ba bu jeexee booy tàmbaliwaat da ngay yéene waat ne fas yéene na maa woor li des ci weer wi voilà da ngay fasaat yéene mais bu dul loolu moom yéene ju njëkk ja dana doy weeru yëpp loolu mat naa xam waaye te mu dana mat asiyaamu koor ilal layli ba guddi koor nag buñ ko waxee dafay nekk bu fajar xaree lay tàmbali maanaam ba waaw fii li mu wax moom laa doon xool ci saraa bi nii waaye dafa mel ne xaw naa lënt ci man parce que dana wayuti mu dana mottali asiyaamu koor ga ilal layli ba guddi saraa bi dafa wax ne moom bu dee dafa fanaanoo bu dee dafa yéene koor gi njëkk fajar kon bu boobaa te dañ ko waxoon mu fanaanoo ko waaye moom njëkk fajar maanaam avant fajar la yéene bu baa kon teewul it day koor ga mu continuer ba guddi maanaam ba dog jot mais du ko dagg moo tax mu naan bi dalili wala tubtilu a'maalakum waaye loolu moom xëy na dinaa ko xoolaat ci saraa yu mag yi mu gën a leer wa mina sunnati bokk na ci sunna taajilul fitri gaawee dog wa taaxiru suhuuri ak yeexe xëdd bokk na ci sunnay koor nga gaawe dog waaye nag na fekk dog jot waaw buñ ne la gaawe dog rek nga julli takusaan ba pare yooyu septembre ma ñu ne wax nga ne dañ gaaw a dog déedéet loolu moom sëñ bi boo defee gaaw a dog maanaam li ñu bañ mooy ñu ne dog jot na ba pare nga yeexantal di nekk ci laneen loolu la ñu bañ buñ ne dog jot na rek dogal waaw boo dogee ba pare nag yaa xam looy def na nga def waaw moo xam day lekk ab tàndarma moo xam da ngay naan am ndox waaw moom daal na nga fexee dog rek waaw da nga lekk la nga na nga naan wala nga lekk loo xam ne moom koor gi dog na voilà bu dee da nga am looy def nag bu la neexee yeggale loola ba pare nag moom doo ko def yëfi sa yëfi looyeen loolu yàqul dara bu dee xëdd it noonu dañu bëgg nga yeexe ko waaye nag na njëkk fajar it nag waaw buñ ne nga yeexe ko rek nga tëdd ba 7 heures naan damay xëdd dañuy yeexe xëdd déedéet moom li ñu bañ mooy dangay gis ñoo xam ne dañuy xëdd ay 3 heures wala 2 heures wala minuit nga xam ne tëdd noonu rek daal di continuer loolu la ñu bañ dañu bëgg muñ demee ba ay 5 heures quelque nga jóg lekk donte na ñetti tàndarma la nga lekk ko naan ndox voilà loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne xëdd dafa am barke am na sax beneen xadis bu muy indi ci suuf noonu ci suufu saraa bi noonu man sama xeet bi duñ dañ ci aw yiw li fekk ñi ngi gaawe dog di yeexa xëdd waxay su sabata foofu xamee ne sax na ashahru weer wa xablal fajri njëkk fajar wajaba war na asawmu koor
saa yoo fi xamee ne daal weer wi moom bir na ne feeñ na te loolu yëg nañ ko avant fajar kon bu boobaa war nañoo yéene daal di woor waaw bu dee biñ koy yëg fekk na fajar jotagut waaw xëy na bu dee suñ jamono ji moom matukaay yi ñuy yëglee bari na te yomb na xëy na moo tax ñëpp di gaaw a yëg weer wi feeñ na wala feeñut waaye ci ay jamono ci gannaaw tuuti rek gis nga ne loolu jafe woon na am na ñoo xam bala ñoo yëg ne weer wi feeñ na mën naa sori dëkk ñu dëkk ci dëkk yu sori yi voilà bu ko defee kon maanaa bu dee bi ñuy yëg ne weer wi feeñ na njëkk na fajar rek voilà avant fajar daal yëg nañ ko kon baa ñoom ñëpp nañ daal di maanaa fas daal di woor moo tax mu ne wajaba kon war na as-sawmu koor waaye lam yasbut neem soxul nag illaa ba'dal fajri dara ci gannaaw fajar wajaba kon war na al imsaaku jàpp waaye wala budda mënta ñàkk min qadaa i daalika al yawm ci fay boobu la bis bu dee nag dañoo dem ba après fajar ñu doog a yëg ne weeri kat feeñoon na wajaba war na al imsaaku jàpp mu ne kon maanaam bu dee ne moom avant dañ ko yëg après fajar waaw dañoo dem ba fajar jot ñu doog a yëg ne weer wi feeñoon na kat waaw weer wi feeñoon na kat kon bu boobaa dañoo war a jàpp maanaam kon duñ lekk duñ naan ba continuer nag ba ngoon waaye nag téewul bis boobu dañ koy fay bis boobu dañ koy fay mais doone loolu kat yëguma ko woon damay bàyyi ba suba waaw togg sa ndékki sa añ sa reer déedéet dañ naan la saa yoo yëgee ne weeru feeñoon na moom donte ni ci bëccëg la donte ne sax yow fekk na nga ndékki ba pare dégg nga téyewul moom saa yoo yëgee ne weeru feeñoon na démb yow daal di maanaa la dele foofa moom ba timis di jot bul lekk bul naan voilà après nag moom bu koor gi jeexee nga fay bis boobu wa niyatu yéene qabla subooti shahri njëkk saxuk weer wa baatilatun neen la waaw ay caaxaan la yow saxagut ne weer wi feeñ na nga ne yéene naa déedéet yow koor gi bala laa war weer wi day feeñ bu weer wi feeñagut waragu la ba nga koy yéene waaw yow dangaa sukkandiku ci say horoscope rek ne suba daal moom weeru koor la waaw wala daal naa yéene woor dégg bu weeru feeñee muy noonu bu weeru feeñu nag ma bàyyi déedéet bala ngaa yéene weer wi da maanaa dafa war a sax ne kon weer wi feeñ na ba pare nga doog a yéene koor gi mu ne xattaa law naraa ba donte gisoon nañ xabla ru'yati xattaa law nawaa ba donte yéene woon na xabla ru'yati njëkk gis ga summa asbaxa topp mu xëy lam yekkul lekkut wala mesal te naanut summa tabayyana topp biir la xool ñeel ko anna zaalikal yawma boo naka boo bale bis min ramadaan mu ngi bokk ci ramadaan lam yujj si du ko doy te wayum si ko dana jàppax ni ak li walis lekk wa shurbi ak naan fii ci moom li xurmati shahri ngir ormay weer wa wa yàq bii te mu koy fay léegi moom gisut weer wi si poisson nañ teg na léegi moom gisut weer wi voilà ñu ne waaw gisu ko de mu daal ne man yéene naa woor suba mais weer wi moom feeñ ba mu xëyee lekkut naanut mu daal di laajte ndax weer wi feeñoon na démb ñu ne ko waaw weer wi feeñoon na démb de mu ne man yéene woon naa de tey bu ma xëyee ba léegi lekkuma naanuma ñu ne ko waaw da ngay continuer doo lekk doo naan waaye nag sa bis bii da nga koy fay de waaw da nga koy fay de lu tax nga di ko fay waaw lu tax ma di ko fay parce que sa yéene ji mu baaxut dangaa yéene te ba nga yéene xamagoo weer wi feeñ na ak feeñut waaw xamoo weer wi feeñ na ak feeñut dalaa war a wóor na weer wi feeñ na nga doo ko yéene waaw
mu ne lu tax léegi kon may continuer lekk ak naan gannaaw ba bis bi dama koy fay mu ne ko mu ne parce que bis bi ci ramadan la bokk te ramadan dafa am orma waaw dafa am orma moo tax orma jooju ngay sàmm ba tax dañ lay tere lekk ak naan ci bis boobee te teewul nag da nga ko fay la tax nga di ko fay du dara lu may yéene ja moo baaxut moo tax naan ma yàq di it te mu koy baax wala yu saamu defut koor yow mu sàkk bisub sikk sàkk li yoxtaata ngir bu deefa léemtu bi ci moom min ramadaana ci ramadaan yow mu sàkk ñu wax bisub sikk sàkk wala dëgganut ñu woor ko kon yow mu sàkk mooy bisub sikk sàkk dañuy tere ku ko woor mooy maanaa bis boo xam ne dañuy sikk sàkk suba ramadaan la wala du ramadaan weer wi feeñ na ak feeñut nangam naa wala sax maanaam feeñu daal léegi ñu ngi séentu gisaguñ voilà suba ramadaan la wala du ramadaan amaguñ lu leer nga ne daal man suba dinaa woor nga xam ne daal bu ma xëyee muy ramadaan rek fekk man wooroon na ñu ne déedéet ba tey loolu doy de waaw parce que sa yéene jooju dafa dugg ci sikk sàkk lu tax parce que bi ngay yéene ne suba dama koy woor booba du ramadaan ji saxagul daal waaw fal ya'dami taxaquqi ramadaana waxtay sin parce que booba ramadaan bi ngay yéene booba ramadaan bi saxagul bisub sikk sàkk moom xadis bari muy indi ca kaw sax moom daa wax ne dafa xaraam maanaam woor ko dafa xaraam waaye joosu dana dagan nag siyaamuhu ak kooram li tatawaxe ngir ak coobarew dégg wooru coobarew moom nee na dagan na nga woor ko maanaam kooru ngàtt nga daal bu doon yow tey par exemple war nazri ak néser bu dee moom kooru ngàtt nga wala kooru néser comme par exemple mu ne man chaque alxamis damay woor alxamisu tey bi taseeg bisu sikk sàkk bis boo xam dañ naan ramadaan la ak du ramadaan waaye teewul man dama koy woor ngir ne kooru coobare wu rek wala man maa nesaroon ne chaque alxamis damay woor bu boobaa bu taseeg bisu sikk sàkk it maanaam loola yàqul dara kon foofu lañ ciy taxaw insha allah dégg nga kon bu ñëwaatee yeggale wax ji jeexut sax nag waaye tey dama xaw a guddee lépp lu jub ci borom ne ñëw sax lépp lu ci dëgg ñu koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu